xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañu koy tàmbalee ci Moustapha Diakhaté mi nga xam ne convoqué woon nañ ko tey jii mardi fukki fan ci weeru juin ci atum 2025 ci division des investigations criminelles dikk ci ab déclaration boo xam nag daal moom mii moo ko daal def daal koy partagé ci réseau social am bii di Facebook moom mi nag daal daan nay wax ni dina dem wuy ji woo bi nga xam ne daan nañ ko koy woo waaye nag daal du tontu question yi nga xam ne nag moom la ko enquêteurs yi di laaj waaye du signé benn projet verbal ci loolu nag daal kon moom mii daal di wax ne kon balaa yàgg dara rek dina jàkkaarloo ak policiers yi nekk ca division des investigations dikk maanaam moom mii di Moustapha Diakhaté daal nag daal maa ngi informé opinion nationale bi que nag daal du ma tontu benn question maanaam daal benn laaj ci seen i laaj waaye tamit daal du ma signé nag benn projet verbal ci diglu bi nga xam ne moom lañ may diglu. waaye nag ci convocation boobee Moustapha Diakhaté daal nay gis nag daal régime bu bees bi dañu am volonté ngir nag daal di koy yóbbuwaat ci kaso bi neen nag daal moom mii Moustapha Diakhaté di ab homme politique daan na nag daal jël ay devaawam daal di nag sàkku ñi nga xam ne ñoo di ay jegeñaaleem ñu daal di bañ a déplacé wu benn yoon ngir di ko seeti bu demee ci kaso nee na daal kon bu demee kaso moom bu ko kenn seeti neen nag daal maa ngi sàkku ci ñëpp daal ñu bañ maa seet si ci kaso ba. nee na nag xam naa daal fardo maanaam daal kon diisaay gi nga xam ni visité nit ku nekk ci kaso daan na koy am muy sàkku kon ci ay xaritam ak ay mbokkam ak ñi nga xam ñoo ko daal di jege daal ñu bañ koo seet si ndax moom mi nii na bëgg a sonal kenn neen nag daal combat politique la te neen loolu lii moom moo ko yóbbu prison benn réponse rek la am kon muy combat politique boo xam ne dañ koy def ci respecté li nga xam moo di constitution bi ak li ñuy wax loi yi nga xam ni réew mi moom daal di am loolu lii la Moustapha Diakhaté daal déclaré ci loolu nag kon tey jii moom Moustapha Diakhaté daan nay mujjee wuy ji moom mii nekkoon président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci assemblée nationale daan nañ koy placé en garde à vue mardi bii ginnaaw bi nga xam daan nañ koy déglu ba pare ci division des investigations criminelles dikk ñi ngi koy toppee nag offense au chef d'État ak nag daal offensé tamit nit boo xam ne dafay exercer tout ou partie des prérogatives du chef d'État. Moustapha Diakhaté na kon moom mi daal mën nañ koo déférer demain ci mercredi bi ci kanamu parquet bi ci mbirum corruption yi nga xam ni doon nañ ko wax ak détournement des deniers publics ñu daal ci tudd ministre de la justice Ismaïla Madior Fall les ko daal nay xam ne nag daal mardi bi ay accusateurs am maanaam ñi ko giñoon di Cheikh Gueye moom mi nga xam ne moo géré woon société technologie consulting service TCS daan nañ koy libéré daal di koy def kon li ñuy wax sous contrôle judiciaire daal koy takkal tamit ab bracelet électronique moom Mohamed Anas El Bachir Wane aussi nekkoon directeur des constructions au ministère de la justice moom mi tamit nag daal daan koy impliqué woon ci boobu la mbir moom Mohamed El Bachir Wane mi tamit daal moom mi tamit daan nañ koy libéré mu daal di dem daal koy takkal li nga xam ne moo di bracelet électronique ñoom ñi nag daal ñu ngi leen tudd kon ci mbirum palais de justice bay nekk ca Pikine Guédiawaye ñoom ñaar ñi nag daal lañ leen di woon inculpé placé sous mandat de dépôt depuis le 19 mai bii ñu weesu ngir association de malfaiteurs détournement des fonds faux et usage des faux ak li ñuy wax corruption ngir fàttali nag Cheikh Gueye moom mii nag daal moom moo accusé ki nga xam ne moo di Ismaïla Madior Fall mi nekk ministre de la justice daal di wax nag daal daf ko doon laaj 250 millions de francs CFA. communauté bu yëmbal nord nekk ci banlieue bu Dakar ñoom ñii nag daal ñoo yeewoo ci njaaxle ak naxar ginnaaw bi nga xam ne nag daal ak nit koo xam ne mi ngi wécc turu Muudu Mbàkke di ab commerçant ay atam toll ci fanweer ak ñaar mu daal di am ñaari doom doon gérer ab quincaillerie moom mii la ñu attaqué suddi ci guddi ba 20h30 daal di jotee nag daal ginnaaw bi nga xam ne da doon ñibbi ci këram ginnaaw ab journée bu métti loolu boo xam ne daf koo am daal di liggéey daraam bi nag daal di xew ginnaaw bi nga xamee ni dem na ba daanaka jege këram rek ci foofee nag daal ci quartier am fa lañ ko daal di dogaale daal koy def nag ñaawteef témoignage yi nga xam nag daal ñoom lañ jël foofee nee na ñett nit yu nekk ci moto ñoom ñi nag daal ñoo dàq commerçant boobee fekk boobee mi ngi nag yóbbaale recette bi nga xam ne moom la amoon ci journée bi waaye nag malgré résistance am agresseur nag daal dañ koo daal di poignardé maanaam daal dañ koy jàmpaaka kon juróomi yoon ginnaaw ba nag ñu daal di daw ak sakos bi nga xam ne moom la yoroon waaye nag daal xeex naa ak ñoom lool ba sonn ngir protéger nag li nga xam ne moom la amoon ci liggéeyam boobee ginnaaw muy wàcc loolu nag nekk ab soog boo xam ne sëram moom moo ko daal di xamle ba tey moom mii daal di wax ni témoin la ci boobu la mbir Muudu Mbàkke mii nag daal kon ci ginnaaw ay gaañu gaañam yooyu ci la jaaree daal di ñàkk bakkan drame bi nag daal daan na xew ci ab contexte boo xam ni
bu jaaxal bu préoccupant la ndax daal service de police yi daan nañu enregistré ab augmentation de 18% des vols avec violence maanaam kon yokk gi nga xam ne daal sàcc yi yokk goo xam ne kon sàcc gi nga xam ne dañ koy def mu ànd ak violence ci banlieue dakaroise bi daan nay yokk lool depuis bi nga xam ne daan nañ koy commencé li nga xam ni moo di at mi commerçant yi nga xam nag ñoo nekk ci quartier bi daan nañuy daje ci kanamu boutique boobee ngir dénoncer li nga xam ne nag moo di ñàkk patrouille boo xam ni patrouille policière la bu daan am te amul leen nag daal ñoom ñi dañuy liggéey ñoom ñi nag daal kon di wax ni ñoom ñi ñu ngi liggéey bu baax a baax waaye nag daal boole ci ak ragal waaye nag daal ba tey beneen commerçant moom moo wax jooju lay wax ju nu mel nekk nag koo xam ni dëkkandoo la ci commerçant bi ñu faat bakkanam police bu yëmbal comico daan nañu ci jàpp enquête ci boobu la mbir daan nañu ci jàpp enquête kon ci boobu la mbir ndax li nga xam ñoo def loolu daal bi ñu koy def na kon nëbbu ñu seen kanam te filmé nañ leen ay caméra de surveillance yu nekk foofee nag kon daal daan nañ leen di filmer kon ñoom ñi nag daal seen identité moom mën nañ koo xam ci lu gaaw ba tey ci mbirum Moustapha Diakhaté boobee ci la ñuy def Moustapha Diakhaté bi nga xam ne convoqué woon nañ ko le 10 juin ci division des investigations criminelles muy tey ji moom jigéen teg loxo Thierno Bocoum leader du mouvement Agir moom mi nag daal daan na ci def ab post Facebook ngir dénoncer convocation Moustapha Diakhaté boobee moom opposant bi nag daal neen nag loolu ab violation flagrante de la constitution sénégalaise de la charte africaine des droits de l'homme et des peuples article 9 des pactes internationaux relatifs aux droits civils et politiques article 19 qui garantissant tous les droits à la liberté d'expression kon daal moom mi jàpp na daal dañoo violer rek article yi nga xam ne ñooy garanti lépp lu jëm ci wàllum liberté d'expression maanaam daal nit ki mën a wax xalaatam ak fu mu ko bëgg a waxee moom mi nag daal kon nee na ko convocation yooyu nga xam ne mi ngi am ci kanam yoon ngir ay citoyens yoo xam ne dañoo wax rek seen xalaat ci seen opinion loolu nag daal daa mujj nekk lu danger loolu moom Thierno Bocoum nag daal kon jàpp na ne régime bi fi nekk nii daal li ñu bëgg rek mooy indi ab intimidation di convoquer Moustapha Diakhaté ci division des investigations criminelles dik neen nag da loolu yi daal weesu na rek lu ñu wax ab acte administratif waaye nag daal ab tournant bu dangereux la mën a jël neen nag daal moom mii kon mu nekk kon régime boo xam ne ñoom ñooy jël opinion yi di ko def li ñuy wax ay infraction neen nag daal loolu kon ab violation flagrant la bu jëm ci wàllum constitution sénégalaise ak li ñuy wax charte africaine des droits de l'homme et des peuples article 9 du pacte international relatif aux droits civils et politiques article 19 bi nga xam ne moom mooy garantie droit et à la liberté d'expression neen nag daal loolu daal di xamle ci publication moom Thierno Bocoum kon di wane nag daal métti gi nga xam ne da koy métti lu jàpp gi ñu jàpp wala convoqué gi ñu convoqué Moustapha Diakhaté ci ab contexte boo xam ne nag daal bu doy waar la kon wala sax ci ab contexte boo xam ne bu marqué sénégalais la ci kanam haute cour de justice am na ay anciens responsables yu bari yoo xam ne nekkoon nañ ci régime Macky Sall bii daal ñu daal tëj woon ab enquête ci ñoom ca pôle judiciaire financier PGF ab information la boo xam daan nañ koy jot directeur général bu LANAMO moo dem Malick Mbaye moom mii nag daal dafa dañoo waxoon ni dañ ko daal di teg loxo ca Thiès moom mii nag daal ca Thiès ginnaaw ba ñu daal di koy bàyyi loolu yi nag daal nekkoon information boo xam ni si woon na lool waaye nag ab information la boo xam ni du dëgg loolu yi moo dem Malick moom moo ko daal di xamle daal di wax nag li nga xam ne moom moo ciy dëgg neen nag daal moom mi ñi koy def dañoo am volonté rek daal ngir daal di koy yàq ngir daal di yàq crédibilité ak yu ni mel waaye nag daal moom mii kon di Maodo Malick Mbaye daal ne xam ne ni kon daal woo nañ ko jot na convocation le 23 bi ñu dëgmal te dina daal di wuy ji moom Maodo Malick Mbaye ci scandale boobu yi nga xam ne mooy nga doon tudd ci ONAMO Sophie Gladima nekk ancien ministre des mines et de la géologie sous Macky Sall dinañ ko auditionné suba ci àllarba gi fukki fan ak benn ci weeru juin ci kanamu haute cour de justice selon les échos mi nga xam ne moom moo joxe information bi moom mi nag daal dinañ ko jëlee ci prison ba mu nekk ngir ab ñaareelu audition ci kanamu haute juridiction chargée de juger les anciens ministres et anciens chefs d'État muy haute cour de justice madame Gladima mi daal moom moo nekk nag premier maanaam ki njëkk ci juróom ministres yi nga xam ne dañ leen inculpé placé leen sous mandat de dépôt placé ko sous moom lañ ci njëkk a placé kon sous mandat de dépôt moom mi nag daal ñu ngi koy toppee association de malfaiteurs détournement de deniers publics escroquerie portant sur les deniers publics ak blanchiment de capitaux complicité de ses chefs pour un montant de 193 millions 70 000 francs CFA tiré de la somme de 1 milliard de francs CFA que son département avait reçu du fonds force Covid-19 kon xaalis boobee daal 1 milliard yi ñu ko joxoon nañu gis ne manqué na kon 193 millions 70 000 francs CFA ci mbirum fonds force Covid-19 yi kon moom Sophie Gladima mi daal suba dinañ ko dégluwaat ci àllarba gi dinañ jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di sant ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen